ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وجهت وجهي لمن تكرمه بانا في سر مولد من في البحر ربانا. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok julli di mbok talibé yi ñoo ngi leen di xaar bu baax di ñaan Yalla suñu kaddu gi fekk leen ci jamm ak tawfiq. Amon yene del ci wadde ci yeen ci liggéey bi nga xamné ni daaira bi tambali nako te mu jëm ci utal daaira bi barab bo xamné ni des na fi mëna doxale mbolem li nga xamné ni daaira bi am nako ci ay activité ni ngeen ko xamé nak sumbu nañu liggéey bi ci biir daara ji ba jotone ci am luñ ci jaarale ci ay information ñu bëggoon tay rek ñëwaat ak yeen ci ni nga xamné ni non lañu tënké liggéey bi ci tambali ni ko mbokk yi jallalé daayira nak dañoo bëgg ci at mu ñëkk mi muy antum 2020 bi ñu am ab dajalé guñ ci dajalé ci walu koom. Objectif mu tollu ci 50,000 euros. 50,000 euros yooyu nag ni nga xam ne ni noonu lañu tërale liggéey bi mooy ni dañuy ubbi ab jaayante ci biir mbokk taaliba yi jaayante boo xam ne nii dañ koy tënk ci ay montant yu tollu ci 500 euros wala 750 euros wala 1,000 euros wala it lu ëpp loolu. Kon bépp mbokk talibi boo xam ne yaa ngi ci daayira bi ñu ngi lay woo ci liggéey bii nii ngir nga jaayanteeg daara ji ci somme yi nga xam ne nii moom la ñu wax léegi. Ku ci nag nag yaay xool ni nga xam ne nii noonu la jàppandee ci yow nga jël ci somme yooyu. Li tax nag ñu ubbee ko ab jaayante mooy ñi dañoo gis ne mboolem ni nga xam ne ni taxaw na ci yoonu Mauritius te boo gënee yegg sax ba ci kaw ba dugg ci l'islam ndax yoonu Mauritius moom l'islam la rek goo xam ne nii dafa am lu ci dolliku ci doxit boo tàmbalee ci l'islam moo xam ba diine ji di taxaw wala mboolem neneen li nga xam ne nii ñi taxawal diine ji amal nañ ko fi lum ci mënti donte jaayante moom moo ko taxawal. Naka noonu it boo jëlee yoonu Mauritius ba ko sëriñ bi mag bi di woote ña nga xam ne nii ñoom la ñëkk a àndal lañu doxaleeg seen digganteem ak sëriñ bi ngir wane seenu tab bi ci li sëriñ bi di woote ak jaayante la seen digganteeg sëriñ bi. Boo ko toppee it gannaaw sëriñ bi sëriñ Mor Moustapha mi mi ko wuutu sëriñ Fallu ak mboolem seen rakk yi leen wuutu ba ci tey jii sëriñ Moustapha mboolem ni nga xam ne ni taxawal nañ ko fi li ko fi taxawal du leen lu dul jaayante lu ci mel ni Jumaay Touba lu ci mel ni Jumaay Njaareem lu ci mel ni raay bi ba ci liggéey bi nga xam ne ni moom lañu mujjee daloo muy Jumaay Massa Diko Jinaan gi ay jaayante moom moo tax mu daal di am. Kon ci loolu ci lañuy woo mboolem mbokk taalibe yi ngir liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ku ci nekk kon mu gën cee dolli ay pasteef mu gën cee dolli yéene ak yitte xool ci li nga xam ne nii moom lañuy laaj ku ci ne li nga tolloo ci sa mën nga jël ci benn parce que yéene nag daal di amal ci sa digganteeg daara ji. Jaayante yi nag niñ ciy tàbbee mënees na koy def par ay virement mënees na koy def par ay chèque mënees na koy def par espèce mënees na koy def it weer ba weer wala ñetti weer ba ñetti weer wala it koo xam ne jàpp na ni ci yow nga joxendoo ko benn yoon ngir nag mën cee tàbbi mën ngeen a jokkoo si ñuy Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite commission finance bi ci daayira bi wala boog suñu Modou Mamou mi nga xam ne moom mooy coordonné liggéeyu daayira bi wala soxna Mati Fall ci wàllu information moom mi nga xam ne nii moom moo jiite commission bi nga xam ne moom mooy taxaw liggéeyu kër Sëñ Touba gi muy commission patrimoine bi wala it sëñ Moustapha Joxane moom mi nga xam ne nii moom mooy jëwriñu daayira bi. Kon nii daal moom lañu tënkee liggéeyu jaayante bi wala boog liggéeyu laaj bi nga xam ne nii ñu ngi ko bëgg a tàmbalee këru Sëñ Touba gi nii ci atum 2020 bii nii. Kon képp koo xam ne nii bëggoon nga ci information yu gën a leer rek mën ngaa jokkoo ñii nga xam ne nii lim naa leen
ci samay kaddu ñoo ngi leen di delu di leen sant bu baax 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 di leen gërëm assalamu alaykum wa rahmatullahi إني أخاتب النصارى طراه في أرضهم لمالك مضطراه.